ay ya sañ sé li ya ko doore ni tay tay lu len de Assane Diouf ngeen waxal yeen wa TFM dem len ngeen tok ak Boubacar Diallo ngeen laaj ko kan moy Assane Diouf dem len ngeen tok ak Boubacar Diallo yeen wa TFM ngeen laaj ko kuy Assane Diouf mu wax len man munu len ma wañi man duma patron rew mi man duma opinion rew mi waye tay ji tay Assane Diouf mu Seigne Fall xolal bu ngeen xewul bind ci mom du ngeen jaay bu ngeen xewul wax ci mom xolal waxu len ndayam lolu xolal Serigne Touba la ak Serigne Fallou Mbake loloy bon sen xol yi fi xolal domeram yi wul beuz nak dima fekk ba xel kom jaaga xolal maangi Dakar man xel kom Serigne Saliou rek lay gis xel kom te lima wara def yeb def nako